Leçon numéro 88 Masalikul Jinaan. Walaysa yaxsudu sunu boroom jubluwul ca nattu yamunuy teg siwa salahina ludul sunu ki yéwén lisaaka ngir lool nag xabaxoo bonlu nañu ñaawlu nañu ñoom boroom xam-xam ya ittihaamu na tuumaal ganuy tuumaal sunu boroom bihi ca xat-xat yamunuy teg ak mitit yamunuy teg ndax loolu warunu ndax moonu moom ay jaamam lanu ku moomi jaamam lu ko neex sañ na koo teg jaam ya rawaatina ku mel ni buur bi di yàlla nga xam ne lu munu teg ëllëg bu dee nattu daf nu koy fay ëllëg ajjana. kon yow jaamab yàlla bi washalhu ñaanal sunu boroom kasfa durri mu teggil la lor ya sumal xaafiya topp nga ñaan ko mu tegal la ca jàmm wakulama lépp loo xam ne xadaa bii sunu boroom atte na ba dogal loola kun na nga nekk yow jaamab yàlla bi raadiya di ko gërëm lépp lu yàlla dogal na nga nangu loola te gërëm ko wadum ta nga sax ala tasa bubin ci sabab lu luy jural ngërëmal yàlla in am kana saa soo xamee ne loolu jàppandi na su matraki topp nga bàyyi nag sakwa ak njàmbat li xalxin jëme ko ca mbindeef ya lil xana ngir coonooy àddina ya bàyyi di ko jàmbat mbindeef ya in taltafit su dee yaa ngay geesu li muuji bil sakwa lépp luy waral njàmbat na nga bàyyi luxum di ko jëmele mbindeef ya toujours ngay jàmbat rek di jàmbat rek loolu ab julit du ko def fo tub na nga toob na nga tuub muy na nga jëbgulu sa boroom minhu loolee nga doon def lillahi ngir yàlla wax sër ta nga watandiku xaalahum di wekk say mbir ca nit ña fama yu si bona lépp loo xam ne dal nanu ci ay jafe-jafe lépp loo xam ne tabbi na ci nun mina razaya ci ay musiba nun julit nañu xam ne bi kas bi ay diina noo ko fàggul sunu bopp waaye bun tegoon sunu tànk fa nu yàlla tegloo sunuy tànk benn musiba dunu dal kon bun jubee xocc te baatab diine mooy jub yàlla dina nu musal minal xataaya ci mbooleem ñaaw téef ya sëriñ Tuubaa nee na min sàmm ci loolu nag ci foofu kaana day nekk zabbuna saaga yoo xam ne wala xas woo xam ne noo ngi koy xas li sulama ñeel ka nga xam ne daf noo tooñ bu dee noo ngi koy xas mbaanu di ko wax kàddu yu diis kàddu yooyu sulman day daal di doon ak tooñ sax far kama tafaxa fihi alxalama nii lañ ci dëppoo mboolem ña nga xam ne ñooy waroom xam-xam ya nga xam ne xam-xamu tasuuf lañu am bu nit ñëwee def la lu la metti def la lu la naqari mën na am yàlla ko yebal as mbàkkaar su ndaw soo def te yëgoo ko yàlla yebal nit mu ñëw teg la lu la metti mu doon mbugal ci yow ndax léeg-léeg jaamab yàlla bi egg foo xam ne yàlla du ko yóbbul benn mbugal bis pénc mbugal gu nekk da ko koy teg fii ba keroog bis penc mu yóbbu ko àjjana bu la yàlla boole ci ñooñu nag del tey te dal te xam ne léeg-léeg mu nit teg la la naqari fekk yàlla taxañ mbugalam andi ko ci yow fii rek ba doo yóbbaale benn bàkkaar ëllëg kon nanuy dal te léeg-léeg sax bu la nit defee la naqari muñal ko li saaka ngir loolu nag aydan ba tey kaana dafa war a nekk ruxyatu niham nga gisee loola ne ay xéewal la yu la yàlla baaxe ndax bokk nga ci ñi nga xam ne kenn du leen bugal àllaaxira
kon ci àddina rek ngay amee ay diis ak i naqar ak i gàcc waaye gàcc ak yowmal xiyaam du la dal mukk inda zawil uqooli waaye nag loolu ma ngay amee ca ñay waroomi xel dañu jàpp ne diis yi leen di tegu ci àddina fitta yi ni xam dafa nekk ca taxañ ak mbugal kon sunu boroom taxañ wàcce ko ci seen kaw bu yowmal xiyaamee mu yóbbu leen àjjana su ko defee yow mi nga xam ne yaa ngi sàmmonteeg tasuuf waskurhu deel sant yàlla ca diis yamu lay teg islam takku ngir tamit diis ya nekkewut sax akbar bokk ca diis ya gën a rëy walam tusib ka te loolee tamit dalewu la fii diine ka ci sa diine tilka niqama yooyee mbugal yàlla teg la tegewula ko ci sàggane sa diine ndeysaan kon waskurhu dee ko sant aydan ba tey is ngir moom yàlla kat salakta soobe na la biha ci mbugal yam lay teg maslakal awliyaahi fa mu daan jaarale wàllu ya foofee la jaarale yow yàlla yow jaamab yàlla bi mu ne is ngir salakta soobe na la moom sunu boroom biha ca mbugal yamu lay teg maslakal awliyaahi fa mu daan jaarale wàllu ya kon fa fusta yow sax danga ca mujj am ak texe ca diis boobee nga xam ne sunu boroom mang la koy teg wali taxajulil uqoobati teyit loole daa gaawe ak mbugalam ci sa jëmm fii ci àddina una fii njuumte ya nga masa am te yëgoo ko te es war la caa mbugal yàlla gaawale ko teg la ko fii ci àddina muy ay mitit yum la teg una fii ci àddina fi azihi dunya teyit nag wa ak su safaan ba kat am kana jàppandi woon na sunu borom de mën na la defal safaan ba maanaam xaar la ba yowmal xiyaam mu teg la gàcce teg la fa naqar muy diis yowmal xiyaam waaye rek puisque da la sopp yow jaamab yàlla bi te nga bokk ca wàllu yi léeg-léeg mu jël ay mbugal teg la ko fii ci àddina mu di ay mitit ak i njàqare bëgg la rek nar laa teral ëllëg moo tax mu teg la ko moo tax yow jullit bi wàcc xal na nga def siyaaraka say mandarga bi ku li waxtin ci wépp waxtu kasrata listixfaari nga bari looy wax astaxfirullah xablal maxti lu jiitu sunu borom di la teg ab sànje maanaam ay mbugal même boo bare di wax astaxfirullah sax sunu borom mën na laa ñàkk a teg ay mbugal fii ci àddina te boo dee mu yóbbu la àjjana ndax baatab astaxfirullah boobu moo lay faral mbugal ya nga yëg ak ya nga yëgul muy bàkkaar ya nga yëg ak ya nga yëgul te ay mbugal war ca sunu borom jéggal la ko ndax baatab astaxfirullah boobu nag ngay wax ci jamono ju nekk kon del bari looy wax astaxfirullah wa kasratal hamdi tayit ngay baral looy wax lool alhamdu lillahi rabbil alamina wa nafyil xawli te ngay bari looy wax di dàq baatab amul benn pexe boo xam ne mën naa sotti amul benn kàttan boo xam ne mën naa xam wa quwwatin muy pexe kàttan du am mukk an xayri rabbi tawli ndare du daa tukkee ca sunu boroom mi nga xam ne mooy boroom xéewal ya muy baatab laa hawla wala quwwata deel bari loo koy wax